ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. nag moom toog nañ lu mat 4 jours yoo xam ne nekk nañ ko te boobu yëpp xewugul barki yonent yàlla Muhammad laa la waatal kii nii xam naa ne Doudou Sané daan na ko tam mooman Doudou Sané barki yonent yàlla Muhammad billaahi non xam nga nag wax ak a jafe nag instant day wax ñu ne c'est parce que màggal gi tax non du sens communication mais wallaahi war a moom mii sax moo la gën a xam ne mooman Doudou Sané xam nga lamb dafa tëradi ñëw bettu la waaw mais bett waaye kii sama xarit parce que mbër yi ñëw Touba bëri nañ mais mbër yëpp ñu bëri woon nañu waaye li problème man xam nga dafa am loo xam ne dama ko xam nga kii li mu def moom bu fekkee dafa maa woo du ma ko wax ñëwoon mais dafa boobu ma dafa jekk-jekk na jaar sama kanam mais wallahi warax ba du kaabate moo man laa dëgër bu ko laa dëgër jëlee daanu bu taxawee daanu bu ko songee mu daanu laa dëgër nee na booy kenn mënu ko ci daan loolu la wax te moom pour moom instant yi amu bayrab la amugu ko pour mu am combat mais instant yi pourquoi ça wuta mën a bari léegi combat de taay la kon mu jël engagement non engagement bu bëreeg laa dëgër day daan laa dëgër moo mën laa dëgër aller ak retour laa la wax barke alxuraan kon daal bis la tey feu rouge Serigne Ndiaye non dama ne Serigne Ndiaye laa la wax waaw moo man Balla Gaye barki yonente yàlla moo xam ne boo ko indi woon Géejawaay nga tëgg tournoi li ma xam ne doo ay fen maagal Tuubaa laa ne nga tëgg tournoi Balla Gaye takk ngem la dager takk ngem yaa ngi may dégg ak karal ban mbër nga moo mën a génn laat ñoom ñëpp Sa Thiès duñ fa rëb teg son ñoom ñëpp wallahi mais pourquoi moo fi sa Balla moom nga sax mais loolu lamb ñeer neem la ah oui fils de Balla Serigne Ndiaye fils de Balla lamb ñeer neem la ndax fils de Balla ci defet la jógee Serigne Ndiaye tamit Serigne Ndiaye reena Serigne Ndiaye reena éducation waaw wallahi mais oui moom fils de Balla lamb la de moo man fils de Balla tamit na yàlla ko moom sama gaañ la moo man fils de Balla man su ma conseillé woon ñëw fils de Balla sa gaañ la mais Serigne Ndiaye moo man fils de Balla xamul tax Serigne Ndiaye mbër la dafa mën a bëre ba pare day ànd xëy na nag gars yi dañu jàpp li ñu sa mut gër moo tax ma koy wax lu ko neex mais moo leen man xam nga mbër dafa am mbërëntaan am ndax dégg nga ma mais man li ma gëm mooy Lac de Guiers nee na nit mënu ko daal mais tey boo ko joxoon Serigne Ndiaye mais li nga wax nii est-ce que diggante Jogay du yàqu bu yàqul sama yoon ça n'intéresse pas pour toi waaye bàyyi waaye nga amala mais question la Serigne Ndiaye jox si ay leeral non Serigne Ndiaye ñëw Serigne Ndiaye mais moom mii laa wax moom li muy wax nii bu ko Jogay déggee boo xam leen barki yun ci yàlla moo xam billaahi ci màggal lañ nekk waaye xam nga ne Serigne Ndiaye mii moo Fils de Balla ba tëggoon dana dis loolu ci Fils de Balla moom mën Jogay moo man Jogay loolu moom mën naa si jël engagement pour ma bëgg loolu nga bëgg ma leeral mu jógee sama gimiñ Serigne Ndiaye moo man Jogay Magal Touba neex na de Serigne bu ko laaj ci làmb waxoo daal instant yi kontaan nañ Magal Touba bi neex na de Thomas maa ngi lay nuyu maa ngi fay baax di leen ziar bàyyi yaa ngi ci jàmm
ay sant macha allah alhamdulilah. naka màggal gi noo ko dundee mbégte mi. mais sant yàlla bu baax rek xam nga la fekk na fekkee ko si jàmm salaam. xam nga loolu mbégte la quoi. di sant yàlla bu baax xam nga. beneen bi soog ma di sant yàlla bu baax bu ñu yàlla defee nekk ay murit. nekk ay murit sadiq xam nga. sant suñu waajur bu baax a baax vraiment xam nga di nuyu waa Touba ak yëpp. xam nga ñaanal si Mountakha yàlla bàyyi ko si kanam yàlla may ko wér ak seen waxat. di nuyu itam fi ñu dal muy Samba Ndour. xam di ko ñaanal jàmm salaam. balaa jógee di ko ñaanal jàmm salaam lu mun ren. xam nga bu déwén yàlla mun lu ko ak fuuf. yàlla bàyyi ko ak njabootam ak famille bi ak seen amat vraiment. di nuyu sama waajur ma sees nag 5 tonnes. xam nga di ko jaar ma tun vraiment. benn entre parenthèse bu ndaw. kan mooy sëñ Samba Ndour. non Samba Ndour moom xam nga koy wax di ko waxaat. Samba Ndour tey nit mun la wax kii mooy Samba Ndour. maanaam leen rek lu dul nga jëf la teg moom. nit ku baax la. te nit ku baax moom boo ko see ba nekk nit ku baax moom muy ëmb na lépp ci àdduna. te nit ki nag moo ne dafa baax tey soo mu bon loolu amul saa boo ñëwee benn caractère gis si moom. soo ñëwee këram. tey il faut nga xatraay pour génn këm ñibbi. boo xatraayoo mu nga pare bay dem. wallahi da ngay toogaat parce que du bëgg nga dem. xam nga da ngay am combat surtout man sama diine moom dépassé na affaire ay làmb. xam nga loolu yaakaar naa dama ko yàqal liggéeyam man. parce que mbëri bëri tey bu ñëwul si moom loolu dara ñaan Serigne Ndiaye la gën a féetewul. te alors que sama nit la xam nga. dépassé na cadre làmb. même bu dul làmb day dégg téléphone. xam nga day ñëw sama kër lu ma xewlee day dagg itam yëpp ñu woo Dakar Medina. taxaw na maa ngi nii. xam nga yaa tax ma dugg Dakar Samba. ah dëgg la ma xaar saa yi. xam nga kooku fayam quoi xam nga. dama dépassé na affaire ay làmb ak yooyu quoi sama suma kilifa la. suma nit la. waaye à chaque fois li ma wax ma ñaan yàlla fa ko jàmm ak tawfiq yàlla fa ko cat bak Sidna Mohamed. xam nga njaboot gi barkal daal bak yonent bi. kenn du wax sax sa digg lan moo tax nga ñëw kër 5 tonnes parce que yaakaar naa yéen a bokk kilifa muy sëñ Samba Ndour tey nga ñëw màggal Touba daan nga ñëw di gis 5 tonnes kër sëñ Samba Ndour boobu amagul woon tey pàcc bi nga xamante ni moo la fi am ba tabax ko tey nga ñëw dugg si biir këram lan nga yëg. saa man dama bëgg gaynde man dama bëgg jàmbaar. dama si amee interview benn jour ñu ne yaayam day fóot. mu ngi ne kër gi la fële suñu kër gi xam nga rek mu ne yaayam day fóot tey ñun ñëpp tey ku si nekk tey sa yaay am na fu mu jaar fu tar loolu yokk la jom nga noonu sama yaay dama koy génne situation bu nekk nii ala kulaali donc boo toogee te dégg di mooy doon seetoon tawax na kër non boo nekkee nit ku baax nekk ni njaay da ngay ñëw nga ñaanal ko loolu yokk parce que moo na def comme ay moromam ay morom ñoo fi nekk am seen mooni xam nga dem France dugg Almadi Bolow def leen neex Bolow lay dëgg la n'est-ce pas mais moom boo amee initiative gëm boppam gëm ay mbokkam gëm sagal waajuram tabax kër du waajuram loolu di nga ñaan loolu jàmm salaam ak tawféex moom tamit yàlla fa ko cat bu baax parce que xam nga ñëpp ay jeunes lañu ambition bi yam mooy tere suñu ay waajur te loolu c'est pas donné à n'importe qui dëgg la effectivement yàlla dimbalee nga tegu si accès boobu noonu nga ñaan yàlla dafa la jàmm ak tawféex xam nga yàlla bàyyi fi maire bi ñu koy teral di ko teral amiin ba mooy loolu si na wax jël na engagement léegi waat giiñ ni ak màggal gi yaa mën Balla Gaye 2 yaa mën Lac de Guiers 2 te yaa Fils de Balla mooy combat bi sax mais yaa ko mën. loolu c'est pas des engagements. est-ce que wax ko pour bëgg lu la neex. loolu c'est pas des engagements loolu c'est la vérité. ah. waaw xam nga dafa am engagement bi maanaam Serigne lu muy duggul ne dama ciy ànd ak moom jusqu'au bout n'est-ce pas. maanaam ñëw moo fi tey pour à ce que 5 tonnes lu muy dugg mu jàppal déedéet man doxee ma noonu. sama frère la xam nga dama gis lu nice ñëw pour encourager ko. donc moom même bul dara des fois dañuy diggante des fois damay dégg interview des fois mosuma lu nice donc moom tamit yoon la man ma ñëw seet ko en tant que des frères seet ko en tant que murid ak taalibeem yàlla dafa ko jàmm salaam mais ci cadre lamb waaw ak li nga wax nii mais aussi da nga dangay dëggal loolu du ko dëggal yaa mën Lac de Guiers wala mënoo ko waaw déggoo ma ne loolu c'est la vérité wala déggoo français non dégg naa français kay waaw déggoo ma loolu c'est la vérité ñoom suñu bopp xam ne ne carrément Serigne Ndiaye nga xool ko tëdd ah Serigne Ndiaye lamb nga fi nekkal boo jàppale Fils de Balla mu xool fu mu tëdd Fils de Balla bàyyi leen Fils de Balla yaayam neen du bëre ak man jabaram neen du bëre ak man mais magam neen duñu bëre ak man kon loolu du combat Fils de Balla moom ñoo bokk écurie léegi Fils ñoo bokk écurie léegi man a yow waaw gannaaw Lac de Guiers 2 waaw mais Lac mi ngi may booy chance day xool booy bu yemamaay mu nekk chance mais xam nga moom daful biir yooyu non ay ndaanaan la fi may chance nag daan leen waaw non moo ni ma ay xam nga ay ndaanaan lañ ay champion dëgg la waaw mais man dama ay argument yu leer ay argument yu leer nañ yu papa bi laa sama loxo bii ku ni bu la Lac de Guiers 2 mayee chance mooy yow bu ñu bëree ma koy manipuler bu mu bëgg dafa taxaw ma koy manipuler mu ma neexee jàpp ko daam si kàttan yàlla nga baaxam bu Serigne Ndiaye mii déggoo ma waaye kii moo mën Lac de Guiers Serigne xam nga nit gis nga xam nga xëy na damay wax ñu jàpp dama ne Lac de Guiers suma xarit la sama gain la déggante nañ bi démb ci mujj mais dama ne la moom mu ngi may booy sens bu dee combat de taille xam nga tey Serigne Ndiaye Lac de Guiers affiche boobu moom xam nga jaadu yéen am bu tey bu génnoon ñëpp danañ xam ne li affiche boo xam bu normal la mais tey dama ne la Lac de Guiers 2 bu jëloon Serigne Ndiaye la li booy am ci moom bu ko Serigne Ndiaye amee taratar fay ay ni da koy toog ci kaw day exploité boy
mais lamb xam nga tey nañu waxante dëgg Serigne Ndiaye mi wax dëgg yàlla bi mu jël Doudou Sané sax moo raw Doudou Sané lamb tëra di rek ak xam nga ñi ko war a jël jëluñ ko mu wàcc dem jël ko xam nga loolu day am te moom mii nii bi muy jël Doudou Sané dafa am confiance wax moom la dégagé moo tax Doudou Sané am li man ci mais tey soo ko joxaatoon Doudou Sané xam nga tey boo ko waxee sax dañ naan noo daan na ko pay boobi day kii mais dama ne la xam nga sax nit daan ko xam moo ko man loolu day am comprendre mais dama ne Doudou Sané tey laa la moom boo ko laajoon moom diggante ma fi Serigne Ndiaye bi tey nga tegalaan ko li ñu ko fayoon tegal ko ci tribune ba du ko jël mais man xam naa ne Lac de Guiers 2 la boo woyoon Serigne Ndiaye sens day daal Fils de Balla moom tegul fenn foo xam ne war na faa mën a teg du bëri Serigne Ndiaye bi fu mu ko def Serigne Ndiaye ñu wax écrit léegi non waaw non mais xam nga tey lamb xam nga tey bu fekkoon défendre waaw bu fekkoon défendre laay def géej waay laay défendre waaw ndax Fils de Balla suma gayaan la géej waay ñun ñëpp géej waay lañ dëkk comprendre mais dama ne lamb yu raisonnable ku ko jël daal da nga ko ragal daal non kii moo mën ñëpp ku ko jël daal da nga ko ragal kii daal ay jogo yeeg ñëpp moo leen man li ma mën a xam daal mooy mu ngi wax na ko baax mooy Serigne Massamba Ndour Serigne Massamba Ndour ku mën nitam la ku baax koo xam ne dafa gën koo xamante ni vraiment xam nga jàmbaar la te man sama référence la damay wax chaque jour daf may conseil daf may xel sa gilem bi moo ko fi indi wallaay ndeysaan xam nga sonn ci ba pare di ma encouragé bi sama yaay di foot boo ko si ma njëkk a encouragé addu mais Serigne Ndiaye li mu def ni mooy esprit grandeur nit du soxor nit du jalousie ñaata nit laa xam ay mbër ñu rek géej waay xala tey xam nga rañ moo ñu yëpp 17 heures lañ ma yaa ndax yaa ngi sa kër mais na nekkuma fa nan ngay duggee Touba nga ne da ngaa dégg na sax nga ne kii li mu def ni kii wala bu ko neexoon du fi ñëw bu ko neexoon du mu woo ndax xëy na li ma seqañee sequma ko ak moom comprendre ma la mais tey li mu def nii dafa ma frappé ndax jékki-jékki rek man dama jékki rek gis ko mu tigi mu fel porte salle bi dugg toog mais moom li mu def nii bu waxee ne bëgg na waajuram bu waxee ne bëgg na jàmbaar dañ koy mën a gëm te man laa man personnellement jël naa ci ay engagement ku ko jël moo la man te saa yi ma xëy dinaa wax ci moom lu waay wax yaa xam ça n'intéresse pas pour toi buy bëri ngóor gi yaay sax moom laay faral mosoo ko dégg moo ko Moomad Fils de Balla Moomad Jogay Moomad la dégg nga si góor nga ne buy bëreeg mbëru Géejawaay moom laay faral buy ma Géejawaay am leen est-ce que di nga ko boole góor gi dama ne waxuma loolu dama ne kii maa jël engagement may laaj ci de dama ne bu doon bëreeg mbëru Géejawaay bu la dugal ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman